jërë ngeen jëf mbokk internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info di nuyu kilifa di ne kilifa de yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daal di Moustarchidine wa Moustarchidaty di nuyu kilifa di ne yëpp tey nag ñu dale ki nga xamante ne moom mooy réparé ba ko loolu Papa Kane gannaaw nag ba mu bëree ci journée bi nga xamante ne moom mooy le 27 bi passé ci journée Ibou Laye production mu amoon combat boo xamante ne combat espoir la ñu bari dañ ko ci doon xaar muy réparé daanje nag jël bu rëy ci digganteem ak Franc Mbeur dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi réparé maa ngi lay nuyu. waaw xam nga maa lay fay ginnaaw baat ko suuf daal di si daanaka jëm bisimilah rahmaani rahiim. waaw sant yàlla di sant suñu ñaar rek maa ngi sant yàlla sant Touba jërëjëf Serigne Touba Diallo macha allah jërëjëf Serigne Saliou suñu yàlla tey jërëjëf Serigne Saliou suñu yàlla tey maa ngi lay ziar di la nuyu di ziar kii yaa ngi mu jugee di ziar monde entier. naan Sénégal yaa ngi fi jàmm yàgg. réparé bi école du Papa Kane. réparé nga def ñaata combat. ma def 9 combats. 9 combats. 9 combats rek waaw. ñaata victoire. 7. ñaata défaite. 2. ku la daal. Yankaaw ak Anaconda. li ñëw ci kanam. ñu gis ni réparé. dafa nekkoon da nga tegloon ay victoire. nekkoon ci benn dynamique. à un moment donné ñu gis ni réparé. kenn xàmmeetu ko quoi. gis nañ sa combat ak Yankaaw ñu ngi ci bëree. ñu gis ne réparé accès de confiance say combat yu bari ay accès de confiance moo lay daal lu waral loolu. waaw sama combat ak Yankaaw dama ñëw tegle ay victoire. comprendre ma foog ne li nekk sama kanam rek maa ko mën. waaw dëgg accès de confiance la bëree. li ma bëri Yankaaw baaxul. ñëw wan ne ko man maa la mën dama la jàpp duma la daan la. waaw yàlla toujours ànd ak moom li ma ko bëgg a def mu def ma ko. loolu la quoi. après ma jugee ba espérance xaw a yokk tuuti. waaw may bëriwaat dana ñëwaat. bëriwaat fekk kii jël bëriwaat fekk albarka. comprendre après par la suite ñu may dox sama adversaire yu bari ku ñu ma doxal rek. waaw ñenn ñi di jéem a ñor di affaire xarit ñenn ñi di jéem a ñor naan. comme ñan. am bëri. mais nag yow ñi nga xaritul fa bari de réparé laa dégg. benn xaritu bëri la. oui quoi. Gorofil. Gorofil meen. te li tax ñu xaritoo maa ngi ñëw jàngandoo. ok. à part loolu amu xaritu mbër. xam nga gars yi ñuy jàpp ne seexal nit jàmm ak mu nekk xarit. xarit benn xaritu mbër laa muy Gorofil. ok mbër yëpp nag. yéen naa leen jàmm ku ma gis dinaa la nuyu. jox sa wàccuwaay. waaye su ñu waree jëflante dañuy jëflante. waaw moom daa ko moo bëri kenn. dëgg la comprendre. te loolu moo waral nag ñu war a bëree nangu ñëw bëree man. ma toog te maa ngi entraîné si guddi bu jëkk suba ngoon. ñu proposé mu Anaconda fay ma lu ma jaral. ma jël ko rek yàlla suturaal ko may ko ci ndam. ok mais sa combat ak Anaconda ñu bari dañu dafa teel. waaw waroo ko woon jël parce que réparé ñu gis nag wax dëgg yàlla. Anaconda. damaa bëri moom ba pare doo ko xam à 100%. kon ba nga koy jël xamu ko woon. xam naa ko nii ci làmb. ok. waaye damaa bëri moom ba pare doo xam kan mooy Anaconda 100%. ci combat ci côté bëreem quoi. waaw ci léppam. xanaa daaw ak seetaan. non man du ma am combat ba ñuy seeraat ma la. ndax la. ndax man du ma fukki si kenn man sama bopp la laa fukki si ah ok. man du ma am combat ba dugg si net naan maa ngi seetaan. wala maa ngi seetaan say interview wala maa ngi non. sa combat ak Anaconda loolu daal. sama combat ak Anaconda. waaw ban erreur nga def. ban erreur laa def. sol bi ma sol laa waroon nangu woon mu sol ma quoi. ok. maam dañoo njëkkante sol bi. fa yàlla bu jiitu ma si gën maa rafetee quoi. bala ñu ñëw sa combat ak kii nga xam te ne moom mooy Franc Mbeur ñu ngi réparé gars yi nañ parfois day jékki-jékki nekk ci état jékki-jékki rës lu waral loolu ci côté dañuy jékki-jékki ñu gis réparé nekk ci état ñu jékki-jékki réparé rës lu waral loolu. waaw na xam nga tey combat. ngay pare combat nga ñàkk pare combat boobu. ok man su ma parewul combat. dinaa entraîné. waaye tamit damay nekk sama liggéey quoi. d'accord. damay nekk sama liggéey. waaw. loolu moom moo tax. xam nga rek comme tey jii su ma amee combat. ni may concentré ci combat bi. par rapport ak soo nekku ci combat. ok. soo lekk avance. waaw yaa ngi ci quoi. soo lekk avance tamit da ngay mën a dem liggéey xool li ngeen di. ok. sa combat xam nga tey mënoo dëgg sa jur may ma quoi. dëgg la.
sa combat ak Franc Mbeur ci côté préparation bi nu mu demee. dem combat ma Franc Mbeur. dama jël Franc. ma mel ne kuy bëre Bombardier te waxoon naa sama interview. ndax lan. waaw ndax combat bi ma fonkoon la. waaw ndax daa am ci lu ma jóge woon. te da ngaa dugg parcelle duggaat parcelle. waaw man su ma jógee bi ma troisième fois ma dugg parcelle. xam nga quatrième fois. ñaata ndam nga ci am. benn defe daal di si. macha allah. comprendre. ma jël ko ma mel ni damay bëre Bombardier. ok. entraîné li ci war lépp. def ci li ci war lépp. combat bi yàqu. ba tey ba combat bi yàqu bàyyi ma. ba tey ba combat bi yàqu bàyyi ma man dama ko ne suma entraînement. combat bii laa mos a sama combat yëpp damay entraîné waaye gis nga combat bi dimanche extra ci nekkul. ndax lan combat bi adversaire bi moo ko jar. non adversaire jar ko. dama waroon wane ni gars yi du ma juumoon. ok sa combat dama waroon ni sama morom naa bokk ci làmb. ok dama waroon ni sama morom mënoo leen ma ëppale ma doole. daa ëppale ma bëri ëppale ma fi. loolu taxoon. ok loolu moo taxoon quoi. côté préparation bi ñu gis ni ba nga ñëwee. gis nañ réparé bu sëree ndax dañ doon wax ni réparé su dëggalee boppam da koy mën naa xeex ak moom. bëre ak moom mais yu gis nga combat ak Franc Mbeur ba leen gisee ci biir lan moo tax nga duma ko favoriser xeex ba pare soog ko daal combat bi. yàlla ñu tiim seen fan maa ko mën ci lépp. nga ne. billaay wallaay taalaay. yaa ko mën ci lépp. combat bi nii. maa ko jëloon sama. ok. combat bi maa ko jëloon sama bopp quoi. dëgg la nag gars yi ku nekk ñoo ngi doon conseillé. waaw ku nekk ñoo ngi conseillé nit ki tamit du ñoo jël conseil nga naan c'est-à-dire. képp koo conseil dinaa taxaw déglu la. waaw combat bi maa ko jëlee sama bopp bëre bi maa ko bëree sama bopp. d'accord yaa ko jëlee sa bopp bëre bi yaa ko bëree sa bopp ndax loolu. ndax lan moom yaa gën a bëri di daan. naan jox la ma réparé. ok dara yàgg kii. waaw kon moom am na loo xamante ni wóolu na ci boppam quoi. wóolu na ci boppam. léegi loolu moo waral man tamit ba ñu joxe combat bi ma def ci li ci war lépp. donc ñu gisee da ngaa xeex ak moom ba pare soog koo daan. non dama xeex moom ba mu wàcc. xam nga lu tax ma capté ko noonu. dafa jege saako yi mënoon na tata di génn saako yi. ok loolu moo tax ma téye ko. nga téye ko. ma téye ko mën ko ñëwaat. ok. après nga soo seetee si biir am na woon dóor naa ko ba mu kaaw. ba mu kaaw waaye foofu mënu woon sax ndax kaaw na waaye kaawul à 100%. ok ma yaakaar yow yaa ko suivre. man maa ngi koy suivre bu baax. ok loolu lan moo tax àggali woo ko. xam nga tey jii nit ki mën na kaaw. te kaaw bi sonal ko. ok. comprendre am na fa am dóor naa ba mu kaaw ba changé pied. gis naa foofu su ma neexoon mënoon naa jël tàngi foofu. ok waaye nit dafa gaaw quoi changement pied dafa gaaw. waaw loolu moo tax ma ne xaaral comme que dinaa amal beneen bëgg. d'accord moo tax nga xeex moom daan ko. pour mbokk yi ñu suivre à travers Kewel Info ñu dara ki nga xamante ne moom mooy réparé nekk rakk ci ki nga xamante ne moom mooy Marley ñu gis ni ba nga paree ba nga bëree ki nga xamante ne moom mooy Franc Mbeur ñu bari na réparé bi ñu xamoon ñëwaat na te réparé erreur bi nga defoon corrigé nga Franc Mbeur gannaaw ci loolu réparé fu mu jëm. non man maa ngi toog di xaar rek. parce que carte gi taxal ko man moom réparé laaj ma benn baax. sa ko mag jeex jàmm. waaw lamb la ñëpp lamb la. Ibou Afia. lamb la. mais ñooñu est-ce que réellement yaa ngi naan lamb la. est-ce que ñooñu tamit réparé ñooñu kii nañ de. kan lañ. jeex jàmm. Ibou Afia. ñooñu kii nañ de taar nañ. tàng. waaw. gisuma sama morom bu ma gën a tàng waaw. gisoo. sama morom bu ma gën a tàng. Diop doo moom xam naa ne instant yi moom doo kii. non Diop doo moom daa am lu ñu liggéey quoi. borom soo mi. daa am lu ñu liggéey. ok maa koy ñaanal ndam li yàlla ko ji. waaw def na geste bu ma marqué daal. waaw def na geste bu ma marqué sama combat. comme. waaw def na geste bu ma marqué. dafa ñëw si yow. waaw bilaay walaay. ndeysaan def na geste bu ma marqué. mais yëpp Diop sama kër lay yandu. ok yéen dafa mel ni waaw yëppal bi ak foofu dafa xaw a jege quoi. te da ngeen a bokk ay booy. sans yëppal bi sax moom kii yàlla da ko ñoo fa woon. ndeysaan. def na daal geste bu ma marqué. daal dina xam ne lebal na góor daal. jeex jàmm. waaw lamb la ñun ñëpp lamb. ñeme ko. Issa naa ko may ragal. booy bu jeex jàmm borom suuf si. barke Serigne Sall aw ma ko may ragal ci lamb. Ibou Afia moom xam naa ne moom ndax moom. mafia aw ma ko may ragal ci lamb man mafia tiitalu ma de. ndax ni. man barke alxuraan dama yàgg jot sama saak boot sama saak man cundu. du ma nañ ñu def. dëgg la dugg ci àll lu bëri. ok. du benn du ñaar du ñett. waaw di dem ci lutte simple. ba ma commencé xam
tabaski comme ni nekk sama gaal di fees ak yooyu. mu ko commencé def yàggul. ndax lan. sa tabaski du ma fekk sa côté du ma fekk. ok. mu génn. sa ban combat moo la gën a marqué. sama combat bu ma gën a marqué. non sama premier combat marqué na ma sama premier combat. ndax lan marqué na ma. waaw sama premier combat li tax mu gën ma marqué ki ma doon bëri ñoo bokkoon. ki ma doon bëri ñoo bokkoon quoi. dem nañ ba si biir bu góor yàq làmb ji parce que ñu jege mën na non. xarituma maam moom équipe bi la nekk ma nekk équipe bi. waaw ñoo bokkoon moom caawa bi nekk ma may représenté équipe bi. voilà. te en même temps fajar gi suñu doon mat naan ñoo bokkoon fenn benn diin bi doon mat naan. benn diin. waaw day nekkee nii ma nekkee nii. ñu liggéey waaw. gars yi foog ni nag suñu ñëwee si làmb dañuy def affaire xaritoo wala affaire jàppul gars ñu ñëw xeex bëri. saison bi tëj na bilan bi lan moo la ci gën a tey ba ma doon defar bilan saison bi. lan nga ma ciy wax. bilan bi. Fallou Ndiaye laa félicité. première waaw nekkul nag li ma nekk si dama tax. moom laa njëkk moom laa félicité première quoi. ndax. ndax lan. non dafa def lu garaaw. waaw gars yi ñuy xëccoo ñi moom moo xëccoo espoir yi. waaw te espoir bu mu tëgg. grand ko mag ñi combat million dañ ko yóbbu dara quoi. wala daray génne. moom sama waay la quoi. waaw donte mosuma tëgg waaye suma waay. non moom daray tëgg. non sama barke. janvier bu nga dugg ci janvier. suba sax bëgg naa bëri. ah suba. suba en saison ci jën bëgg naa bëri. jàppal dañ lay tëgg. incha allah bu neexee non Fallou daray tëgg sax. ndax yow sama doom nga Fallou daray tëgg. sama waay la. di ñaanal waa Ndiaye production bi yëpp. waaw di ñaanal jàmm. tey lan moo la gën a marqué gis nañ CNG bi tamit lan moo la ci gën a marqué loo xam te ne tey bëgg nga tey soit ñu defaraat ko année bii di ñëw. lépp comme. lépp luy defar lamb CNG war na ko lii. CNG dañoo xaw a timide quoi pour man sama gis-gis ñu baal ma nag si kàddu gi. ok non timide dara nekk ci waa. timide ci waa soo déggee ma wax la loolu. tey jii nii am na yenn yoo xamante ni. ñoom ñoo si war a jël seen propre responsabilité. comme la waxtaan si salle di am CNG gisatuma njëriñam quoi. ok. lamb. si bureau bi CNG dañ ko war a réglé. dañ ko war a defaree. ok suñu demee ba ay nit dem ay si salle di waxtaan. pour defar lamb. kon CNG gisatuma njëriñam quoi. dëgg la franchement. dëgg la waaw war nañoo gën a am mature seen bopp. war nañoo gën a xam seen bopp. gën a am taxawaay war nañoo gën a jox mbëri doy aussi seen cër quoi. ok waaw joxuñu mbëri doy seen cër waaye war nañu ko gën a jox. ok. pare fu may jeexalee ak yow Marley Mbaye Gouye Gui. combat lamb la. noo gisee. lamb la de. waaw ñu ñaanal Marley yàlla suturaal ko ñu ko ndam rek. mais ñi doon wax Marley waru jël Mbaye Gouye Gui d'accord nga seen ñoom. non xam nga tey jii nii. kuy tëj juy jooy moo xam la muy jooy. comprendre tey jii Marley kilifa la dafa yor soxna yore yaay yore baay yore njaboot kër ga. tey jii nii loolu dafay nekk lu ko jaral ma tax mu jël ko. ok voilà loolu laa gis quoi. mais noo gisee combat boobu. non lamb la. ñoom ñaar mu gëm naa dañuy xeex ñu bëri. Mbaye Gouye Gui am na chance ci combat bi. gisuma ko sëriñ. amu ci chance dëgg fa. li mu bëri ak armée noo gisee. non ñaari bëri dañoo xam nga seen li ma la wax baax Mbaye Gouye ñu mu dara bëri ba tey. ak maanaam ñu mu bëri ba tey bokkuñu. daanaka ñaar ñoo xam ne seen bëri day déggoo. dëgg la ñaar ñoo xam ne seen bëri déggoo. voilà ñoom ñaar seen bëri déggoo. déggoo kon Marley mën na ko daan vite fait. vite fait li Mbaye Gouye doon def su changé wul dara. maanaam li mu doon su changé wul dara. du yàgg. xaw ma nag ñu ñëw ba si biir changé quoi. ok waaw. mais noo gisee Marley. waaw man gëm naa ne combat boobu su gaawee arrangé na ma la su yéexee arrangé na ma la. ok su xeexee arrangé na ma la su xeexul arrangé na ma la. kon lépp daal Marley moo ci am avantage Mbaye Gouye lu mu ci am. daam. ay waay Samba. non daam la ci am. donc du kese. loolu laa gëm ah. Mbaye Gouye sama gëm-gëm la am daam la ci am. xam nga Mbaye Gouye yow. bu baax xam naa bu baax. tey ngeen dee de. alors le problème. lekk ngeen coow. non instant yii jóge nañ sama combat ci combat boobu la ñuy dal instant yii. fi may jeexalee ak yow mooy retour Pape Thiam noo gisee ñu ngi doon wax combat ak Boy Seye mais je pense que taxawul de. waaw maa ngi dégg combat bi retour Pape Thiam Pape Thiam aussi dañu koy ñaanal jàmm rek. ndeysaan. di ko ñaanal jàmm bu baax suñu gannaaw bu baax la. combat bi taxaw nañ ci bu baax a baax jàppale nañ ci lépp. waa ci dooleem ci xelam. ci mën-mënam yëpp. Pape Thiam bu su taxawee amul mbër bu mu téye ku weddi na laaj pakala. ku weddi. na laaj pakala bu mbuur. pakala bu mbuur. men. nu mu koy laajee.
comme ñu laaj ko kan mooy papaam ndax papaam mën na war a mun. ndax nga choisir Pakala bu Mbour yow. ñun ñoo dañoo bëre. ok dañoo bëre ba dëkk bi yëpp jóg. ba tey jël am fa. ba tey jël am fa ok. dañoo bëre ba dëkk bi yëpp jóg. te ñëpp jàpp nañu Pakala dañuy jàpp papaam rek. daf ko di ak yeneen ak yeneen ak yeneen. waaw moom daal nañ ko lu fadiri wax dëgg yàlla. di ñaanal yaayam tamit nañ jiite. exact di ko ñaanal bu baax a baax. luy ambition yi. ambition yi waaw comme xam nga bëgg gars yi autorité Guédiawaye ñëw jàppale mbaru Guédiawaye autorité Guédiawaye fan ma barke Serigne Saliou Mbacké autorité Guédiawaye xam nga man gisuma seen njariñ quoi franchement man gisuma seen njariñ barke alxuraanu karim ñoom ñooñu war a mun a taxaw ndax gis nga yeneen dëkk yi dañuy taxaw seen lii pourquoi pas ñoom war ñu mën a jàppale da nga leen di woo sax ñu lay récité da nga fay dem sax ñu gis la naan xam nga mooy loolu quoi waaw te man wax dëgg fa man bañkat laa quoi. man moom bañkat laa. su ma la wooyee woowaat la ma dem fa nga may laaxat wala ngeen xamul. man dootoo ma gis quoi. parce que Serigne Touba. kon nañ leen gëstu. non nañ ñu gëstu nañ ñu jàppale. barke alxuraan nañ ñu jàppale. suñu mag Balla Gaye 2 li mu def keroog rafetlu nañ ko lool. ñëw na si làmb ji conseil ñu. ñu xelal ma yëpp. ñu ko appliqué gis nañ ci ndam daal. bien waaw sama doom day Sa Thiès. Mbaye Ngoné numéro 2. ngeen lan la. Mbaye Ngoné numéro 2. ay waay. doom rek. Mbaye Ngoné numéro 2. di ñaan Youssou Ndour yàlla na ko victoire musique. ndeysaan. di ñaanal Mor Kang Kang ne ko làmb nii la. ndax instant yii moo doog dugg ci làmb. moo gën a. waaw moom sa xel daa day si Mor Kang Kang. non soo déggee moo wax loolu. waaw ay mbokkam lañ may si borom Bawol boole. ndeysaan. comprendre. te mooy doog a dégg nga ñëw dëgg la. moo tax ma ne ko la moo ngi doog a dugg si làmb. làmb tànk daanu woo rek. dugg ko si. dëgg la. tànk daanu woo. dugg ko si. di nga gis ñu ko kii tege di nga gis ñu ko léegi. waaw mooy doog a dugg ci làmb. waaw na xëy kenn du ne ko entraîné wul. entraîné def na fu la def na fay la quoi. di sant ñëpp man Dégol bu Ngoy. Dégol bu Ngoy maa ngi koy sant bu baax a baax. bilaay wala jàpp na si. Ibou Ndiaye. Ibou Dramé. maa ngi koy ñaanal lu mu mën ren yàlla mën lu ko raw. du ma taay di ko wax ndax xam nga sax du ma taay di ko wax. nit su baaxee rek naan mbokk yaa ko wax. dëgg la. tey moom mun na baax yaayam bañ. dëgg la. comprendre. te tey muy def di ko laaxatu. barke yàlla daf may jox sax daf may jox ba pare yaay ji ne ko li nga ko jox laa tudd doole ko. ndeysaan. kon mère bi ñu koy ñaanal jàmm. koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. ak xam nga xam balu falu càmm. géewaay yëpp mayuma kenn barke Seydina Mohamed. yaru nag. waaw billaay walaay. maa ngi siyaar ñëpp bàyyi ma kenn barke alxuraan. amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu daloon ki nga xamante ne moom mooy Réparé mu nekk nit bu baax xale bu am respect wax dëgg yàlla xale boo xamante ne moom sama doom la kon sànq li ma wax Fallou Ndiaye rek nit ku baax ku am cër ndax ku du joxe cër kenn du la jox cër wax dëgg yàlla xale bu baax la koo xamante ni no problème franchement di ko ñaanal yàlla rek ndam lu jikko ci barke Yonent bi di ko wax carrément le meilleur reste à venir te incha allah di nga am lu bari ndax wax dëgg yàlla nekk nga nit koo xam ne nit ko mën a muñ wax dëgg yàlla kenn xamul loo am kenn xamul loo ñàkk ndax lépp yaa ngi koy defee si sa ngor te de bu commencé am jom foofu lañ koy xool en tout cas ñu ngi koy remercier bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di nuyu ki xamante ni maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal lu mu mën ren yàlla mën di ko raw ci barki màggal gi ñu jëm Alain maa ngi koy nuyu aussi bu baax a baax Alain maa ngi koy nuyu bu baax di siyaar buuba de Sukota si buuba de Sukota maa ngi ko siyaar bu baax ba mbool la solution aussi maa ngi ko siyaar Omar Sané Omar bu Cobra kooku it aw ma fay. ndeysaan ñëw na si man dama combat man la ko Réparé doon bëree. billaahi da say sonn. parce que Serigne Touba da say sonn lool. yëkkati alal la mag lépp di ci def. parce que yàlla maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. lu mu mën rek yàlla mën lu ko raw. incha allah gi yoon yëpp. maa ngi kenn ku lim day juum. billaahi wala maa ngi siyaar ñëpp. di siyaar waa bokk xalaat njaboot gi wane tey diisoo xam nga bàyyi ma kenn daal ñëpp maa ngi siyaar bu baax. Aliou Seydou sama papa Lirou Diane du ma fàtte di ko lii. ndax ba kaa bi critiqué dëgg moom laa gis. ndeysaan. parce que Serigne Touba ba kaa bi critiqué dëgg sama jour ko ma wallaahi lazim parce que alxuraan karim oto bu ma yóbbu sax amul. lu ma toggee regroupement sax amul damaa jékki-jékki rek mu woo ma téléphone dama foo ne maa ngi si kër maa ngi si bunt kër. billaahi wallaahi taala defee ko yéene. ndeysaan woowu ma dafa ñëw ba kër doo maa woo. parce que yàlla jox ma lu bari ma def si regroupement fay ci léegi sama mag Réparé. kooku amu fenn mu koy ñaanal fi mu nekk rek waaw dal jàmm rek. Serigne Touba. aca kontaan nañ ci yëpp ci moom Réparé di xaar tamit ki xamante ne moom mooy Fra Mbeur ku ne ma koy wax rek
espoir yi ñoom samay waay lañ nee naa leen nag vacances yi ñu ngi waaj ku doy waar pour espoir yi yow ngeen waaj de vacances yi du ma leen may jàmm kontaan naa ci yéen.